mooy bu kaaw Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon sànq maa ngi lay défendre ma la nag parce que nangam mais damay wax ne bu enquête tollee fenn gis naa ñoo xam ne peut-être que ñi ngi ci kii ñu ngi la tudd ci mbir mi ay oto tàmbali di joxañ maa ngi wax li may wax li ma doon wax sànq dama dégg ci sans limite laa ko doon seetaane juriste Diouf ak ñam fa nekkal ñoom Matar ak gars yooyu ak am na ci yeneen média parce que am na ku ma laaj ne ma loo ci xam parce que ñu ngi wax naan oto bi kii ma ne ko déet da ngeen di tey parce que du ngeen jël jigéen rek nit rek sànni ko ci mbir mi parce que benn affaire xew na kii mën nay jaay oto lu tax mu toog juróom-ñetti at yàlla kenn xamut kan la sax entre guillemets parce que état bi fi nekkoon mënuma jàpp état bu toll noonu ñi jubadi ci état yi fi mas a jaar yëpp nguuru Macky Sall la te Kocc mosoo dégg ñu amal la benn vidéo ñu ne la ministre tel wala sàngam ak sàngam ak sàngam te ñoom ñoo fi ëppi le motif nag ëpp fi ay warab yoo xam ne fa la yooyu di xew kon buñ ko jàpp est-ce que bàyyi woon nañ police muy dem jusqu'au bout wala takk der yi rek tout court te mi ngi fii nekkate soriwul yaa angi si bos di collaborer ku mel ni Adamo daan mën a jékki-jékki wax daal ne leen soo kii nangam dañ ko dugal Kocc wala nangam faaw ñu liggéey loo suñ xel yi kon lu mel noonu mën naa nekk kooku day jaay rek bu la jaayee boo xamee provenance bi kay ba pare ci lañ la mën a toppee blanchiment wala recel wala lu mën a nekk wala yu demee noonu wala association de malfaiteurs wala nangam yenn mbir yi bu jógee na ngeen moytu li daloon Nabou Leye li leen daloon ci Nabou Leye dalaat leen ay nit taxaw kenn ku nekk di ci wax ba parce que day ak nit ñi ay nit lañ rek enquêteur doonte dañu war a nekk équidistant fuñ mën a nekk mais parfois influence nit ñi ak yi ñuy wax mën naa jeexital ci enquête parce que loolu dal na kaaw Nabou Leye ci bornage entre 0h ak 12h Nabou Leye jaar fa midi le midi ñu andi ko comme minuit PM ak AM yooyu erreur dañ ko war a bañ su mbir jógee ñu tey ci bu baax a baax parce que koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira moo xam indirect nga ko def wala direct tey ni ngeen ci waxee day mel ni da ngeen a joxoñ baaraam Mame Ndiaye Savon mooyee jannaxe mais Mame Ndiaye man saa wolof maa ngi lay wax ne la yu mel nii bul ci tugg bul jéem a leeral naan ay ba ma waxee ki la jaay oto bi wala ki la jëndal oto bi dana la ku ñuy wax Kocc ci jàpp ko moom lañ ma kii sama sœur wadd ak yooyu yëpp da ngay gën a aggraver sa cas fii dara xewagul police ñoo la gën a xam li ngay wax mais da nga ci wax ba wax njuumte loo xam ne looloo la nar a yóbbu ci kaso bi yow sa làmmiñ bi moo la yor nar a yóbbu ci kaso bi foo nga def très attention bu dee am nga avocat nga dem nga déglu ko parce que noonu la nit di def soo amee loo dugg ba kan ca duggoon wala nangam ak nangam ñu ne la kat nangam demal nga laaj sa avocat ne ko nu ma ciy taxawee mu xool waxal la mais di def live am na yoo xam ne live seetal réglé wu ko da ngay gën a aggraver sa cas tey bi may toog di wax lii may wax parce que ñi ko génnoon di wax laa doon wax parce que xamoon naa lii mais nag dañ lay comprendre parce que jigéen am na yoo xam ne mën naa banaa xaj ci moom mais defal très attention te yéen tamit que ça soit muy juriste Diouf wala ñooñu ak yooyu gis nga média faaw ngeen xam ne dafa war a ànd ak responsabilité bu leen joxoñ wala nangam lii comme ni ngeen ko waxee mbir mi yuuxu mën naa jib loxo day dar gémmiñ parce que déjà rek loxo ndar ni gémmiñ parce que Kocc lu mu war a ñàkk fuñ naan safla maanaan Kocc sax parce que tout bi mu jël rek mu ñun sax déjà suñu association danañu def plainte boole waale ko ci mbir mi nga xam ne le fait que le nom de Kocc mu jël ko parce que Kocc dafa am lu muy symboliser ci kolof gi loolu leneen la pour keneen dootu ko defati luñ ci am nag jël dinañ ci waxtaan ak maître Moussa Sarr wala yeneen avocats yi luñ ci mën a def loolu leneen la mais Babacar Dioum moom bokk ci famille boo xam ne ndooluñu kon warul woon a namm dara waaye nag régime bi fi nekk ma wax leen ko dañu yàgg aay ci doomi borom àll si moo ragal dem leen ci Lansar doomi kan doomi Mbay Sarr muy Dan Sarr dem leen Lok Afrique doomi kan doomi Amadou Ba Xaadim Ba ak ñeneen ñoo xam ne tey bu sa bàyyi amee alal au lieu ñoom ñu xam ne seen bàyyi dañoo jub ci doom yi la ñuy jaar amaan na keneen ci wàllu oto tur bi laay fàtte bu ñëwee dinaa leen ko waxaat
ci ñooñu la ñu aay bu ko defee di leen defloo yoo xam ne nii ñoom duñu sib action ànd ak ay tonton saay-saay moo tax man ci kaaw booy bi dama ne nañu xóotal mbir mi li tax jàppuñ ko ba nëgëni suñu il a fallu que régime bi toog parce que gëj ngeen a gëj a dégg ay scandalu ay sexe tape de diw wala diw nit ñi dem di ko seetaani wax dëgg yàlla am 1 an yëpp bu amee yàggut ci benn xale 16 ans maanaam kocc daal mel ni koo xam ne dem ca marché ba yow camion fiiru la nga dee oto fiiru la nga dee sareet wala voiture fiiruñ la nga dee brouette moo la fiir benn xale innocent boo xam ne 16 ans xaw ma kooku la magam dem saisir jaar fi mu war a jaar nga daanu yow kocc yow li la daaneel garaaw na yomb na de wala boog ñi nga xam ne ñoom lañ daan jël muy DC wala ñooñu ñoom dañ leen daawul bàyyi ñuy def seen liggéey nam waxe am na lu ci xew loolu luñ wata enquête la moo tax yenn yi di ci jël di ci joxañ ay Mame Ndiaye Savon yooyu day mel dafay xaw a génnee mbir mi yóbbu attention yi feneen moo tax mbir mi man li ma ciy tiit dama cay tiit la Moustapha Cissé Lo doon wax yenn immeuble yi nga xam ne xaalisu doroga ko tabax dem leen ci yenn quartier yi ñaata ay immeuble ngay gis ay R+8 ay R+11 fii te boo waxee ñu ne la DG sangam wala ministre sangam wala nangam appartement yu seer ay xale yu jigéen nga fa doon fekk wala ay góor xale yu góor yoo xam ne doo xam ci luñ nekk doo xam góor lañ wala jigéen lañ ci dëkk bi lañu dëkk y a des choses yoo xam ne mi ngi doon xew fii te gis nga buñ xasee ba wax association de malfaiteurs parce que blanchiment d'argent faaw ngeen xam nan la ko nit di defee parce que fu ngeen fekkee ñu ne blanchiment d'argent am na beneen crime bu nekk ci bu ko jiitu blanchiment doo ko ñëw looloo tax lu mel ni CENTIF di jóg moo tax enquête bi faaw gars yi buñ ko bëgg a defee ci média yi am na loo xam ne une fois mu dugg moo tax yenn saa yi police day jar mu saisir ñenn ñi woo leen déglu leen ne serait-ce que sax ñu ñam gis nga fee ku fa dem man mi nga xam ne maa fa dem porter plainte keroog sama avocat yóbbu ci procureur man ñu woo ma fa di ma déglu képp doyal naa doyal goo xam ne waxantuma laa nag nga wax benn affaire boo xam ne mën naa xaw a jaxase enquête wala nag ñu lay laaj li nga wax foo ko jógee faaw gars yi ñam loolu ni toog ci plateau wax lu mu warta wax ci nag ñu woo ko nag ne ko kaay nangam foo ko jëlee mu wax lu tax nga wax ko mu wax lim ci xalaat ba ñam ne bu ëllëgee buy waxati dana teeyaat parce que yenn yi su ci police dul jóg rek noonu lay xel di demee te loolu amut solo dafay du def lu may yàq nañu wóolu suñu police saa suñ leen doté moyens yi te ñu fexee ñu doté leen moyens yi saa yuñ ko defee da ngay gis ne taw féex rek lay mujj nekk ci société bi loolu di loo xam ne loolu la beneen bi muy propagande bi nga xam ne moo am ci média yi contre di xeex nguur waaye noonu la amee média yoo xam ne presque dañu naan pro pouvoir lañu mais la fa xew dootul jëfu média même bu dee day dal ci opposition bi ku yaakaar ne yaa ngi koy def yaa ngi defaral état defaraloo ko régime bi soxlawut propagande li ma waxoon benn góor benn soxna bu ma woo naan ma waaw suñ kuréel gi bëgg ma dugal ci affaire kuréelu mooy googu ñoom ceddo murit saadix nekk ak xaw ma kan nangam ak nangam bi ma ko ma ne ko soxna si mu ne ma ne ko moom lii dëgg rek laay wax yoonu sëñ Bamba bii mu ne ma ne ko jarut propagandal booy wax ci liy dëgg rek man taxawuma fee di nekk ci benn clip wala benn clan boo xam ne dañuy taxaw di attaquer fii wala yi fi ñàkk fayda yi du ma ko def mais nag ku laal mbir mi ma xam ne laal nga intérêt nangam ni ko Baye Mbaye Guèye si la di defee noonu laa koy defee Pastef gi it noonu laa koy waxee jarut di tegal fenn di jógal di propagandal soo bëggee defal comme li góor di def soit responsable jël leen li nga xam ne tey moom la état bi def nga xam ne lu am solo la muy ci contrat wu usine de dessalement bi xool leen niñ ci defee wala li nga xam ne moom la Cheikh Tidiane Dièye di def te soxlawu ci daanaka wutiwul communication wala nangam ngeen teg loolu toj ko génne li baax liy dëgg wala opposition wax leneen ngeen doog a jël loolu teg mais su ngeen amul yéen wax taxaw nekk ci deru jàmbur yi wala di ci wax loolu amul benn sens